Assalamualaikum warahmatullah mbokk internetu SSP TV dal leen ak jàmm ci xibaar li gën a fes ci xibaar yi dañ koy doore ci ki nga xamante ni mooy Moustapha Diakhaté ki nga xamante ni mooy Moustapha Diakhaté mi ñuy wax yi nee na ki nga xamante ni mooy Karim Wade ak Khalifa Sall ñoom waruñu doon candidat fi nga xamante ni mooy élection 2024 ndax li ko waral mooy ki nga xamante ni mooy Khalifa Sall xaalisu réew mi bokk na si ñi nga xamante ni bokk na ci ñu tuumal leen li nga xamante ni mooy xaalis boo xam ne dañ ko luubal muy Karim Wade ndax loolu waral sax ba ñu génne woon ko ci nga xamante ni mooy bitim réew kon ñoom ñaar ñooñu waruñu bokk fi nga xamante ni mooy élection 2024 sénégalais yi sax waruñu leen bàyyi ci loolu jël réew mi naan ñi ngi koy jox ñi nga xamante ni xaalisu Sénégal lañu doon jël di ko def lu leen neex. ba tey Moustapha Diakhaté mi ngi wax ki nga xamante ni tamit mooy Ousmane Sonko nee na lépp loo xam ni askanu Sénégal dal na leen Ousmane Sonko moo leen ko yóbbee muy bakkan yi nga xam ni jot naa rot parce que Ousmane Sonko nekk nit koo xam ni day mel ni daful dara loolu manipuler askan bi nga xam ne mooy askanu Sénégal moo tax lépp loo xam ni rek dal na askanu Sénégal la Ousmane Sonko moom moo leen ko teg.